salaamaaleykum gars yi baa ngi leen di nuyu di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221 Mbaye Niang dal dinay joué matcham bu njëkk ak clubam bu yees bii di Bordeaux moom nag mu nekk joueur boo xam ne mën nañu wax ne ay weer a ngi ni footballut depuis mois de mai ba li nga xamante ne moo nekk ca gannaaw le 7 mai ci la ñu gëj a gis kii di Mbaye Niang dal di football booba tey ji lay soog a joué waat matcham bu njëkk ak ñii di Bordeaux xam nga ay fan ci ginnaaw rek la ñu ko dal di signé tey jii dal dinay dugg ci jongante googule Bordeaux nag dañoo match nul seen diggante ak Nantes ndam demul ndam dikkul mu nekk club boo xam ne depuis saison bi tàmbali ba tey mën nañuy wax ne seeni mbir doxul ndax benn victoire képp la ñu amagum ñoom waa Bordeaux tey jii nag ci seen dëkk lañ doon footballé seen diggante ak Nantes Mbaye Niang joué ay minutes bi njëkk ak clubam boobule seen diggante ak Nantes dañoo match nul comme ni ñu leen ko waxee. Habib Diallo moom dafa daal di marqué tey jii beneen bal moom mi nga xamante ni daanaka mën nañu wax ne temps de jeu dafa wàññeeku lool ak clubam boobu di Strasbourg. moom moo marqué 5e bii bi tey ji ci match bi nga xamante ne Strasbourg ñu ngi ko doon joué seen diggante ak AS Saint-Étienne la woon Strasbourg moo dal di dóor AS Saint-Étienne juróomi bal ci benn Habib Diallo mooy ki dugal juróomeeli bal bi gannaaw bi nga xamee ne ñeenti minutes képp la defoon ci terrain bi Habib Diallo dañ ko teg ba 81e minute ci lay soog a dugg ci match bi 4 minutes après 85e minute mu dal di marqué li nga xamante ne mooy juróomeeli bal boobu jamono yi mu am lu toll ci 4 bi moom kii di Habib Diallo l'international sénégalais. Diao Baldé wala Keita Baldé moom tey jii dafa nekk moom itam passeur décisif ci club bi nga xamante ne mooy Cagliari ci match bi ñu amoon seen diggante ak Sampdoria kon tey jii da doon daje ak ancien clubam di Sampdoria Cagliari nag moo dal di dóor Sampdoria 3-1 maanaam ñetti bal ci benn ki nga xamante ne mooy Keita Baldé moo dal di joxe benn bal ñu dal di koy dugal moom nag jamono yi clubam boobu di Cagliari nekkoon ci li nga xamante ni mooy zone rouge bi ci suuf a suuf jamono yi dal dinañu fay génn gannaaw bi ñu amee ndam bu am solo bi seen diggante ak Sampdoria. ki nga xamante ne mooy Kalidou Koulibaly capitaine Lions yi moom tey ji dafa daal di jot li nga xamante ne mooy trophée meilleur joueur de mois de septembre bi nga xamante ne moom la ñu xam nga Kalidou Koulibaly mooy meilleur joueur du mois de septembre bi nga xamante ne weesu nañu ko tey jii beneen ndam bu am solo la ñu am seen diggante ak Torino ndax Napoli ñoo daal di dóor Torino benn bal ci dara loolu sax yóbbu leen ñu am juróom-ñetti ndam ci juróom-ñetti jongante maanaam 8 match yi ñu joué gum yëpp dañu ko gagné 8 match 8 victoire ñoom waa ñii di waa Napoli. ki nga xamante ne mooy Kalidou Koulibaly nag nekk joueur boo xamante ne mën nañu wax ne moo ci gën a ràññeeku wala bokkut ci na ci ñi gën a ràññeeku loolu sax waral ba ñu jox ko li nga xamante ne mooy meilleur joueur du mois de septembre Napoli nag bu ñu xoolee juróom-ñetti match yi ñu joué am ci juróom-ñetti ndam marqué nañu lu toll ci 19 bi waaye encaissé 3 bi képp maanaam ñetti bal képp la ñu encaissé dal di dugal fukki bal ak juróom-ñeent kon loolu mel na ni seen défense bi taxaw na noonu te loolu nag mën nañu wax ne liggéeyu kii di Kalidou Koulibaly mu ngi ci voilà moom nag gannaaw loolu la dal dinañ ko jox li nga xamante ni mooy lii di trophée bi nga xamante ni daal dina koy am muy joueur bi nga xamante ni moo gën a xereñ ci weer bii ñu weesu. Boubacar Kamara Olympique de Marseille Boubacar Kamara moom tam tey ji dafa daal di marqué benn bal Olympique de Marseille dañoo dóor ñii di waa Lorient ndax kan ñoom tey ji bu ñu seetloo match bi muy tàmbali dañu leen jiitu maanaam ñoom lañ njëkk a taal ñoom waa Marseille waaye ki nga xamante ne mooy Boubacar Kamara mooy ki nga xamante ne mooy ñëw égaliser ci match boobule gannaaw ga sax ñii di Olympique de Marseille ñoo mujjee am ndam ci jongante ko dañoo dóor 4-1 ki nga xamante ne mooy Boubacar Kamara comme ni ma leen ko waxee mooy ki dugal bi bu njëkk pour Olympique de Marseille ci match boobule. kii ñu ngi koy wax Amadou Mbengue nekk jeune défenseur sénégalais nekk foofu la ca FC Metz moom jiital dal dinay joué matcham bu njëkk ak club boobu di FC Metz ca France moom Amadou Mbengue bii fukki at ak juróom-ñeent képp la am tey dafa dal di titulaire ci latéral droite bi ci match bi nga xamante ni ñi nga xamante ñu de FC Metz amoon nañu ko ñoom waa FC Metz ñoom tam tey dañoo dal di ñàkk ndax ren dañ leen dal di dóor waaye Amadou Mbengue moom joué na match mu njëkk comme titulaire 19 ans la am comme ni ma leen ko waxee latéral droite la nekk jeune sénégalais. ki nga xamante ni nag mooy Edouard Mendy gannaaw bi mu ñàkkee bokk ci li nga xamante ni mooy lii di liste ballon d'or bile keneen waxaat na ci muy défenseur Chelsea football club bii nga xamante mooy Antonio Rudiger moom nag dafa dal di wax ne daal nañu ko expliquer ana lan moo waral ba ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy bokkul ci liste bi loolu nag mu ngi ko wax gannaaw performance bu rëy bi nga xamante ne gis na Edouard Mendy amal ko ni kii démb ci match bi nga xamante ne Chelsea amoon nañ ko seen diggante ak club bi nga xamante ni mooy Brentford mu nekk match boo xamante ni bu amoon solo la ndam bu am solo bu Chelsea am te liggéey Edouard Mendy feeñ ci ki nga xamante ne mooy Antonio Rudiger mu ne someone explain why he is not nominated for the Ballon d'Or maanaam lan moo tax daal Edouard Mendy maanaam bokkul ci nominé yi ci liste Ballon d'Or bi mu ne loolu daal nañ ko expliquer loolu naka la mën a demee
voilà kon gannaaw ki nga xamante ni mooy Sadio Mané ak ki nga xamante ni mooy Famara Diédhiou ak yeneen joueurs yi ngeen dégg yépp ñu wax ci mbirum Ballon d'Or boobu nga xamante ni gis nañu ne Edouard Mendy waroon na cee bokk te bokk ci jamono yi ki nga xamante ni mooy Antonio Rudiger moom itam daal dinay joxe kàddoom ci wàllu googu comme ni ngeen ko déggee noonu ñëpp xam nañu ne Edouard Mendy dafa mérité woon bokk ci liste Ballon d'Or boobule. moom Antonio Rudiger moomu la sax mën nañu wax ne digganteem ak Chelsea mel na ni day bàyyi jeex ndax kat buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi li nga xamante ne moo aju ci wàllu prolongation pour contrat ak club boobule kayiti xibaar yi fisal nañu ne déggoo waajagul sax di ci am ndax kat moom Antonio Rudiger li muy laaj mooy ñu fay ko lu toll ci 400,000 de livres sterling chaque semaine te Chelsea Football Club nag offre bi nga xamante ne tegoon nañu ko ci taabal ji bu ñuy sukkandikoo ci kayiti xibaar yi mu ngi toll ci 125,000 de livres sterling maanaam 125,000 de livres sterling muy xaalisu Angleterre mooy li nga xamante ni moom la Chelsea Football Club tegoon ci taabal ji waaye nag Antonio Rudiger moom daf koo xeeb lool moom jamono yi li muy laaj mooy $200,000 ci xaalisu Angleterre bu nekk maanaam semaine bu nekk loolu daal lay laaj ñu fay ko te bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi loolu nag bu ñu fekkante ne Chelsea fay nañu ko moom mooy doon ki nga xamante ni moo gën a seer maanaam moo ëpp li muy fayeeku foofule mooy ëppale sax ki nga xamante ne mooy kii di Romelu Lukaku te Rudiger nag nee na loolu lay laaj su ko defee mu daal di prolonger contrat am des ci club boobule Chelsea nag comme ni leen ko waxee 125,000 de livres sterling mooy li mu tegoon ci taabal ji Antonio Rudiger delloo na leen ko maanaam moom daal soxlawul loolu daf koo xeeb kii di xibaar na fesal nañu ne yeneen club ñu ngi koy topp club bu mel ni Paris Saint-Germain wala Real Madrid bëgg nañu kii di Rudiger kon nag jamono yi déggoo nekkagul sax di ci waaj am ndax 400,000 ak 125,000 nag am nag sore lool kon déggoo amagul ci diggante ñaari parti yi muy Chelsea Football Club ak kii di Rudiger. FC Barcelone ñoom nag tey jii dañoo wane geneen xarkanam gannaaw bi ñu dóoree tey jii Valence ci match boo xamante ni mën nañu wax nag beneen Barça la ñu gis ndax kat seetlu nañu ne saison bi mu tàmbalee ba tey dañoo nekkoon ci jafe-jafe di jóg ak daanu waaye tey moom xarkanam gi ñu wane moom mel na ni tiital nañ ñu bari ndax Barcelone dañoo football gagné gannaaw bi nga xamee ne dañoo dóor Valence 3-1 mu nekkoon match boo xam ne sax Valence mooy njëkk a dugal ndax ki nga xamante ne mooy capitaine Valence bi di José Gaya mooy njëkk a dugal bii bu rëy gannaaw bi nga xamante ne juróomi minute képp moo dawoon ci jogante gi mu dugal bii boo xam ne fa ma ko dóoree ak kaaye ëpp na 25 mètres moom ki nga xamante ne mooy Gaya dal di koy dugal mu nekkoon bii bu teel waaye nag Barcelone dal di day mujjee égaliser ci match boo xamante ni kii di Ansu Fati titulaire la woon ndax moo dugal sax bii bi njëkk ci jogante googu dal di égaliser Memphis Depay ñëw dal di dugal benn penalty ci 41e minute waaye ki nga xamante ne mooy Philippe Coutinho moo dal di dugal bii bu mujj bi muy 3e bii bi ci 85e minute kon Barcelone nekk ndam boo xamante ni am na solo lool jamono yi loolu sax yóbbu leen ñu nekk ci place boo xamante ni jamono yi mën nañu wax ne ñaari point moo dox seen diggante ki nekk deuxième maanaam 2 points képp moo dox seen diggante ak jël deuxième place bi ci tableau championnat bu Espagne ki nga xamante ni nag mooy kii di Kun Agüero bi nga xamante ne Barcelone si ñëwoon nañu ko bu yàgg a yàgg moom nag ay weer a ngi ni booba tey footballu tey ji dal dina def début maanaam joué na match mu njëkk ak club boobu di FC Barcelone ci ndam bu am solo boobu dal dina dugg ci minute yu mujj